صلاة وسلام أطلبوا منا به جاد منه صلبوا ليقود سخن في أخراده حابسني من جملة الأمراض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عونك يا معين بك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. di nuyu ak a ziyaara kilifa gu baax gu tedd gi ci jataay bi a Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké noo ngi lay ziyaara bu baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla sunu boroom gën laa dëgëral te wéral la te guddal sa fan. di jaarale ci yoon nuyoo sa kilifa gu baax ga Cheikh Mamadul Moustapha ñaan yàlla sunu boroom dëgëral ko ba mu eggale ay yéeneem ak ay naalam ci toolub maamam bi Cheikhul Khadim. di sant yàlla mi nu mayaat ba ñu dellu siwaat ci jataay bi daje ci ak bokk yu baax yi di ñoo xam ne it taxawaay bu am solo bi ñu am ci wetu sëriñ bi ak jëf yu rëy yi nga xam ne ñu ngi koy taxawe. maa ngi jël nuyoo bi jaare ko sëriñ Cheikh Mbacké Jenn di ko ziyaara bu baax. di nuyu sëriñ Mbay kan mi nga xam ne moom la bokk yi doxale woon sunu diggante nuy jokkoo weer yi yépp waaye di nuyu sama mbokk sëñ Mouhamadul Mamoun Diop moom it maa ngi koy nuyu bu baax ak sama yaay soxna Faama Fall di ko ziyaara bu baax a baax. di nuyu soxna Naat ak soxna yi fi nekk yépp. colonel adjoint noo ngi lay nuyu yow it bu baax di jaare ci yow nuyoo monsieur le maire ak mbooleem ñi ne ci jataay bi ak ñiy dégg kàddu gi fu ñu mën a nekk. di sant yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne jataayu lislaam la, jataay la boo xam ne it jataayu ngëneel la, jataayu yàq li fi taxoon sëriñ bi ñëw ci wooteem bu rëy bu yaatu boobu la. dafay mel ni sëriñ bi mu ñëwee woote defar aw nit, tëral aw yoon, bind ay téere, jàngale bàyyi fi, loolu waxtu wu nekk dafay war di dund, waxtu wu nekk dafay war di yokk. wooteem boobu na nga xam ne bi ko suñu boroom waajalee ci jikko yu mat, waajal ko ci xam-xam bu kawe, waajal ko ci may yàlla, waajal ko ci mboolem donn maqaamay gaa yu baax ya, yàlla borom bi donnaloo ko booti alxuraan, donnaloo ko melo ak woote yin wi yonent bi alayhi salaatu salaam doon wootee. dafa ñëw nag bi ko yàlla defalee yooyu yépp, defal ko yitte ju kawe, defal ko xam-xam bu mat, defal ko jub gu rëy, sonn jëm ci yàlla ak may yu dul jeex. dafa woote boo xam ne dafay defar nit, te doomu aadama lu mu mën a am moom mu defaru nite, loolu mooy solo sax. nit mën na am xam-xam, nit mën na am alal, waaye dañuy wax bu amut a tarbiyatu ruuxiya du doon ka ñu bëgg ka ñu soxla dëgg-dëgg di ko doon.
loolu ñi doon borom yi xam-xam tey gëstu bu wóor xam nañu ne nit ki mënee su koo jariñoo te mënta jariñ boppam mënta jariñ it ñoñam lu dul ginnaaw bi mu amee tarbiyatul ruhiyya te mooy nu tàggat ko defar ko jaarale ko ci yoonu jub ak baax ba mu mën a nekk koo xam ne bu ëllëgee dafay mattale li taxoon boroomam wàcce ko ci kaw suuf ndax responsabilité bu rëy la bu suñ boroom gàll ci kawam. loolu nag mooy li sëñ bi woote ñu ngi koy tuddee daawatuhu al islaahiya nga xam ne wooteem boobu wooteem jëme ci yàlla la, woote la boo xam ne day tax nit ki xam li tax suñ boroom yónni woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam te joxoon ko ndigalul mu woote jottalil ko ab risalaam ba mu fi bàyyi ko it mu batale moom alayhi salaatu wassalaam bi muy dem ne na ngeen ma jottalil li ma doon woote lu mu doon. kon waxtu wu nekk yëngu yi dafay jëm ci yeesal, day jëm ci fàttalee li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw waaye li mu fi bàyyi woon te Serigne Touba nekkoon ca loola. looloo tax sëriñ bi ku ne xam na ne bi mu ñëwee la nekkoon yitteem ak jaaruwaayam yépp mooy fi gaañu baax ñi rek tegoon seeni tànk ci jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak dëddu àdduna. waaye ba mu jotee ndigalit mooy fexe ba woo nit ñi ci yoonu yàlla tàggat leen te loolu mooy at-tarbiyatu bil himma, mooy nit ki li muy jàng di ko xam mu di ko jëfe waaye it mën a defaru ndax dañuy wax ne doomu aadama ñaar daf ko composé. bi ko suñu borom sàkkee bind ko ci ban, loolu bokk ci alamu sufla, daf ca tabbal ak ruux, loolu bokk ci alamul ulya. mu aaje woon nag yar ngir doomu aadama bu ñu ko tàggatu dañuy wax ne mën na umpale boppam ba jaamu lu mu warul jaamu, waaye doomu aadama it buñ ko tàggatul yarunu ko mën na réyal boppam ba yóbbu ko ci dayo boo xam ne du war, mel ni la daroon Firawna ba egg ci wooteeg rububiyya ci ana rabbukumul a'la. kon ngir nit suufe ñu bañ mu suufe ba topp lu mu warul topp wala mu réyal boppam ba yéeg fu mu warul yéeg, loola mooy aaje woo tërbiya tàggat ko man koo xamal ay bi bakkanam, man koo xamalit li ko wër lu mu doon. moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee ne ca daara ja dàq jàngale ñëpp ëpp ñëpp xam-xam doon nu xam-xam bu ko kenn fekkul dafa jot ndigalu rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. kon loolu mooy wooteem boobu nga xam ne dafay defar ab jataay, defar aw toogin. moo tax mu waxal boppam ne bokk na ci mu'jiza kaawtee fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi doomi Abdullah mooy moo ko wax ne ko na nga béral li ne fi yow te woote ko, jàngal murid yi ak képp ko nangu laaye biire googu ci jamono. kon ndigal la lu bàyyi ko ci boroomam subhanahu wa ta'ala. loolu moo tax bi mu ñëwee dafa wax lu mat di bàyyi xel waxtu wu nekk, mooy dafa jàngale ne képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëwal nu dem, ku namm li ma namm rek ñëwal nu dem. waaye koo xam ne nag jàng dong moo la tax a jóg man ngaa dem seeti keneen ku la jàngal. loolu li muy tegtale mooy njàng mi bu àndul ak jëfe du am solo, njàngale mi bu àndul ak tërbiye bu la tàggat du am solo. moo tax Cheikh Lamine Diop Adagani ba muy indi ci Irwa Unadim loolu la wax ne sëriñ bi ba mu wootee dane ala man kaana saaxibana li taallumi fala yanzur li nafsi wal yadhab ay sha wal yawi li jinsihi
wa man arada ma aradna falyasir bi sayrina wal yuqim bi amrina. koo xam ne jàng rek la taxoon a ñëw mën ngaa dem seetiwaat keneen dellu fa mu bàyyi koo waaye koo xam ne nag li ma bëgg man Serigne Touba loolu la bëgg na doxee doxiin wii ma digle waaye nag na taxaw ci suñ mbir kon nay déglu ndigal tey jaar ci li ma digle ndax ci lay mën a tabaxee nit ki nga xam ne moom la bëgg a defal. loolu moo tax bi ko nit ñi wuy see nag ñaari xeeti defar rek moom la doon def ñaari xeeti tarbiya mooy tarbiya boo xam ne bil xaal lay doon mooy nit ki jóge fu sori ñëw jaayanteeg sëriñ bi waaye delluwaat nga xam ne kooku day ñëw ngir barkeelu ak gindiku ak joxe boppam sëriñ bi di ko gindi di ko tàggat ci dëddu àdduna di ko jox ay awraat yoo xam ne da koy istinbaat mu bàyyi ko ci alkitaabu wa sunna waaye moom day delluwaat nekkul aji kii tërbiyewu kuy sax di ko jàngal la gaa yu baaxee doon tàggate seen ñoñ ngir eggale leen suñu borom. ñenn ñi it mu di leen tërbiye ci bil xaal ñee da leen di wax ñii nag ak taqoo lay jur muy jëf ñuy gis muy digle ñuy def muy tere ñuy bàyyi ñooñi da leen doon tàggat ci al i'raad an ad-dunya wal maal wal jah wal inkaab ala al amal as-saalih wal ilmu naafi' wal adabu al mardi ñett yooyu rek la leen tegal fexe ba dëdduloo leen àdduna jubluloo leen yàlla waaye teg ko ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ju baax ak teggin yu mu gërëm. lu tax sëñ bi indi al ilmu naafi' sëñ Tuubaa dafa wax ne du bépp xam-xam moo làmboo njariñ waaye du bépp boroom xam-xam it moo làmboo ak jub kon nit dana am xam-xam ba mën a bañ a jariñ waaye nit dana am xam-xam it ba noppi bañ a jub mu leeral ko ne ndax am na ci xam-xam yu wowal xol di war a rug rëy di fàtteloo nit ki yàlla fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibr wa yunsi rabba te loolu bët bu set da nga gis ne ñi ëpp ci ñuy inkaar di weddi doxalin wii nu baaxoo dox nun murit doone duñ borom yi xam-xam réerunu borom yi xam-xam la ñuy doon ca lañ jàng waaye nag mën nañoo ñàkk ndimbal ba amee xol bu wow wala amee ak rëy wala ñàkk a xam dëgg-dëgg yàlla ndax borom bi subhaanahu wa taala kenn mënu koo duruble ci mbiram ala kulli shay'in qadir yafalu ma yasha faalu lima yurid koo xam ne mën na lépp te lu ko soob lay def lu dal ci kaw ab jaam moom la soob kon du ay pexe tey toog yi nu Cheikh Amadou Lamine Bara mi nga ne doomi sëñ Mbakke Soxna Lo moom Cheikh Amadou Mbakke Gaynde Fatma moom Cheikh Amadou Moustapha moom Xaadimu Rasuul bu doon ay pexe lu ñuy créer kañ la fi Cheikh Moustapha bàyyi ko kañ la fi Serigne Cheikh jóge waaye ba àdduna di tukki nii silsile bi di tuddoo noonu lay demee mooy ala kulli xaalin barakaat boobu di rogalaat di ñëw waxtu bu nekk day gën a sax loolu nag ki amul lu mu xam wala mu jàpp ne lu nit di lijjanti la danaan déet loolu kat ci ak réer nga koy defe fekk na moom ndigal ca la nekk ndax ñu toppoon Serigne Touba bañ jaayanteeg moom borom yi xam-xam lañ ndax bind nañ jëme ci moom kon xam nga ne am nañu xam-xam ay doomi soxna lañ borom juddu yu rafet lañ waaye lan moo tax nag ñu jaay la ñu am lépp jox ko Serigne Touba mooy mënuloo am li ñuy wut ci yàlla te ñëwuñu ci Serigne Touba mënta nekk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam anbiyaa ak mursaluun yi ñaata lim lañ 124000 boo ko tànnee mooy diggante anbiyaa yi ñi yàlla solo te yónniwu leen ak mursaluun yi ñi mu yónnee ñi mursaluun yi ñooñu 300 ak fukk ak ñett lañu ba muy tànn nu ko neex lay tànne di tànn ay lim ba tànn juróom muy ulul hazm tànn kenn li tax baax li muy baax baax lan moo tax boo ne laa ilaha illallah isa rasulullah booy nodd boo ko waxee du jub te isa wax nga dëgg rasulullah boo weddee isa sa gëm matul ndax arkaanul imaan yi da cee bokk nga gëm malaaka yi gëm yonent yi waaye boo ne laa ilaha illallah ibrahima rasulullah sa julli du mat boo ne laa ilaha illallah nuux rasulullah du mat te boo newul laa ilaha illallah muhammadu rasulullah doo doon ab jullit kon lu baax jiitu rek bi yonent bi ñëwee dafa jiital baax gépp noonu la sëñ Tuubaa mel
fi ne fu waay yor lu baax lu mu ruqe ruqe lu mu baax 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 pour ñu caché ko mu valable ci ñi ànd ak sëñ bi ci sëñ Tuubaa rek la mën a baaxe nga xam ne ni Rasulullah supérieur laqad faaqa Bamba awliya zamani yi kama faaqa kullal anbiya afdalal bashar pourtant Yaxya lim daj moo gën a metti yonent bi lim daj Yaxya dañ koo xar ana Zakariya ana Uzayir waaye yàlla moo tànn ne kii laa leen joxoñ wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu boo julli woon di tari tawreet du baax boo tari zabur du baax boo tari injil du baax soxu Muusaa Ibrahima du baax la wàccu Jiise du baax alquran ngay tari lu tax yàlla yónni woon Ibrahima ko lu tax yàlla yónni Muusaa yàlla xëy di dajale ba mu nekk ko mu ne kii laa jiital Sëriñ Tuubaa it fu lu baax nekkoon taali diine yi taaloon yëpp li muy takk bi Sëriñ Tuubaa ñëwee moo tax wa naasu jaa'u wa min anwaari ixtasabu da ngay ñëw ak say leer ba agsi Sëñ Tuubaa duy la nga door a branche la loolu mën nga koo xamee ci Sëñ Tuubaa ngay gisee bàyyi diw jàngal la alxuraan nga keppaaroo ci ronam dem ci Sëñ Tuubaa mu toog nga dil si dib sëriñam mbirum Sëñ Tuubaa lu doy waar la bàyyi diw lay jàngal alxuraan ci tund wi nga dem fekki Sëriñ Tuubaa dellu si waat bàyyi diw topp la wala doomi bàyyi diw di topp say doom ay sëtam di bàyyal say sët ay àllarba jóob siyaare jóob te bokk maam njaay di raamal njaay te bokk maam mbeng di raamal mbeng te bokk maam lu ko waral mooy ku la jiitu ci Sëñ Tuubaa te raw la ca gënee la ko manee la ko ëppee la ko looloo tax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ne kon ku bëgg ci li ma am ñëwal doxee ni ma dox ba ñu ñëwee it li tax nga xam Sëriñ Tuubaa dafa màndu mooy li ko yàlla jox Sëñ Tuubaa li ko yàlla jox la jox ñi mu àndal maanaam moom lu sew a ngi noonu nag mooy fi ne Sëñ Tuubaa ni ñuy def ku bokk ci moom ci deret ak ku sant la ñuy def ku bokk ci moom ci ngërëm ak yëf mu ne su tawee su màggal la wuyoo saw sant jox la addiye di la siyaare mu ne su ko rom moom naxewul li ko yàlla jox la jox ñi mu àndal ndax li fi moom la def ca ñoom léegi ndax day doy nag day doy rek nga ne déedéet loo gisee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma adduna war ko gën a exposé surtout fii jamono bi toll azamat yi am nga xam ne li intéressé nit ñi ci des ñépp mooy crise mondiale crise alimentaire crise économique azama xuluqiya ghidaiya aw alami yi mais azma xuluqiya bi moo gën a doy waaye muy crise bi nga xam ne ay valeur la te complexe dal nu ba ngi mun koo jàngale fi ne léegi-léegi nga dem ci benn milieu ne Serigne daal na benn tubaab nee na benn professeur nee na woon nangam te professeur bi li muy jàngale li muy baax yaa ngi romb Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma fekk moom dalay joxañ naan la leneen ko fa dem am ko sëñ Cheikh na la jëli naa ko mi ngi léegi nga bàyyi fi ki ko jëli na la mi ngi ba noppi naan am na ku ne ko fa dem jot ci loolu moo nu dal moom ku bëgg a bay ceeb lañ lay wax defal nii la ñuy bayee ceeb ñu ne la ceeb bu noppee gi nii au lieu que nga jëfandikoo ceeb bi noppi la ci sa kanam ndax ceeb rek nga bëgg nga naan waaw mbayum ceeb mi moom fexe ba roose ko fexe ba di ko toppatoo ndax gàncax gi mën a nangam coono boobu bépp mën ngaa bay ba noppi du sotti sa ceeb a ngi sa kanam loolu moo nu dal fi ne rus nañoo exposé sax ñi nu am ci àdduna te du nitu àdduna du nitu diine koo xam ne mën nga koo teg ci kanam ak mat ak jëf ju rëy lii sëñ moo doon net léegi barki démb damay wax ak genn kilifa yàlla xam na ko mu dima wax Serigne Mbacké Soxna Lo di ma wax ci diiñ ak am personnalité xam boppam ak dima ci net léegi xamoo damay nit ki day am référence boo bëggee sa dund jag da ngay fekk ñi xuus ci mbandig mu àdduna ba jàll te amuñu benn tâche ak bokk jëmu leen diine jëmu leen réew mi ñu bokk jëmu leen nga jël leen comme référence lan mooy mat gi booba mu di ma nettali ne ma dafa am genn kilifa ak réew boo ñëwoon seet si kilifa ak réewum Sénégal mii ba noppi bëgg a gis sëñ Mbacké Soxna Lo ban kalee gise bi ba noppi kilifa ak réew mii ci Sénégal ne sëñ Mbacké nag kii lu mën a ñëw fekk si la Taïf ndax mënta romb Touba say baay ak say kilifa ba noppi ñëw fekk la Taïf kon nit ñuy def dañ lay yónnee hélicoptère mu ñëw jël si la Taïf nga ñëw gisanteeg moom sëñ Mbacké nangu ba waxtu wa jot mu waaj ba génn taxaw yam ci ab oto mu delluwaat ci biir simeeku na ne boo leen demee neel kilifa ak réew mu am na oto li dindi wax ju jëkk ji mooy dindi la ca kanam xoola gii mat di dindi lii dinaa indi avion hélicoptère da ñëwul li ko dindi mooy dindi lenaan leen desaat ci kanam lépp waaye xoolal lajam mooy toog nit ba président boobu delluwaat am réewam jël avion présidentiel ba boppam yónnee ko Serigne Mbacké mu dem door ko wucci
loolu moo di mat. nee naa am na ñoo xam ne ku leen yónnee woon sareet na kookoo lay woo ca yoon wala lay dabe xanaa waxuma oto mais ca yoon wala lay dabe bët bu set ngeen gis ko ni bët bu set ngeen gis koo xam ne maanaam bu nee la woon kilifa réew mi soxla na la ginnaaw suba yàlla xam na ne bu nee la ginnaaw suba comme altine gaawu bi ci guddi ngay fanaan Dakar xaaroo sax ku lay jël si moom da nga naan gaawu yow ngay dem ca ngoon teel a dem naan embouteillage beeg dëkk bi wóoru dëkk mën naa xat ak tardement mën naa am waaye xoola wax jii li dindi wax jii da ngay seet li mu wax mu ne li dindi wax jii mooy dindi la ca topp lépp. loolu mooy sunu ñooñu la ñu war a teg ci kaw suuf jàngal leen seenu melokaan melo woowu ñu doon dund na di ko xam mooy li Serigne Touba doon woote lii nii fi ne mooy woote bi Serigne Touba woote woon li Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma taxawal mooy daxawa bi Serigne Touba doon woote mooy fexe ba ca njëkk mooy kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxasudin wala udwan nekk leen jaamu yàlla yéen samay bokk ci lu dul bañante ak iñaanante man habba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb ku bëggal boppam la bëggal mbokkam yàlla gërëm ko yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne al mutahaabuna bi jalaali lahu manaabiru min nuur yaqbilu nabiyyiina wa shuhadaa ñi bëggante te yàlla tax bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla da leen di may minbari leer yoo xam ne yonent yeeg gaa yi jihaatoon ci tool lislaam ba faatu dañ leen ciy ñee kon xoola ànd te yàlla tax lan lay jur yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne yaa ayyuha nnaas ifsu salaam wa at'imu taam wa sillu araam wa sallu wa naasu niyaam tadxuluuna aljanna bisalaam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yéen nit ñi wasaare leen jàmm ci seen biir jokku leen ak bokk leen te leen aw ñam dee leen taxaw guddi di jaamu yàlla fekk nit ñaa ngi nelaw da ngeen tàbbi àjjana jàmm jooju bi ko yonent bi jàngale lan la wax dafa wax saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal jëf joo xam ne boo leen ko defee dem àjjana saxaaba yi ne ko ah kay mu ne na ngeen bëggante daan na boo leen bëggee bëggante noo leen def wasaare leen jàmm seen biir xoola tey boo séenee bleu wala baxa blanc sa xel ci lu muy dem fi ne complexé wuñu ci sol déguisement damay gis seetaan sëñ Moustapha sama soppe boobu dama ko bëgg sëñ Moustapha Ndiaye xoolal sëñ bi nekk bitim réew nga xam ne am na ñoo xam bu ñuy dem ay walis la ñuy ñaw la ngir waajale ko gom bi nga seen ko ci aéroport yi yeeg ci béréb yi mu sol simple man la simplicité na naa waaye sëñ bi simple te dajale lu bari xam ne ñaari nit dong ba la toppee war ngaa mën a soppi doxi waaye lan moo tax mooy joxañ nit ñi Serigne Touba fexe ba woote bi Serigne Touba bi yàqali ko fexe ba xeebante du am fi ne bu ne woon ku ne na sañsee lam am rek am na ko day am kersa ak ñëw waaye tey xoolal li ñu jëkk a def mooy fexe leen ba bokk lu mu doon ki am perkaalam ku am mbaseem ku am nangamam waaye lépp rek shiar bi signe bi muy woote chima bi muy tegtale mooy am fu ñu jëm am fu ñu jublu xoolal tey ci li ngay jëkk a xool mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo fi indi daayira xoolal ni adduna bi pëcc xoolee waxuma la daayira mais ñu tënkuwut dégg nga fii ci Sénégal nit kuy taxaw ne man bàyyi naa maanaam bàyyi naa yoon wi bokkatuma amatuma sëriñ maanaam bu fekkoon ne nii sëñ Cheikh def sëñ Mbacké dundalaat ko ba Cheikh Moustapha mooy fexe nañ ba tënk nit ñi ñu xam fi ñu jëm bañ a bàyyi espace vide bu amee gis nga ab mémoire boo ci enregistré wul dara faaw ñu enregistré ci boppi ndaw ñi buñ ci deful dara lu may boyal leen kenn tegu leen ci yoon wu war a jaar kenn xamu leen li ñu leen war a wax kenn xamu leen ne li ngeen yor moo gën li ngeen di wuti ndax lu dul loolu day jeex kun ko jàngalut sa mémoire de vide faaw ñu sarse la leneen nag ngay téléchargé di téléchargé di téléchargé di téléchargé ba mujj kenn duutu la mën a effacer ci li nga téléchargé parce que des na ci yow kon sëñ Cheikh dafa jëkkanteeg jamono jëkkante googu jamono mooy Serigne Touba daf noo jàngal ne adduna fekk dafa am koy laaj ne ko lan mooy adduna ak lan mooy bëgg adduna Serigne Touba na ko diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg lu dul yàlla loolu mooy bëgg adduna Serigne Cheikh dafa indi ak nite xam nga doyloowul rek maay taawu Cheikh Moustapha sëñ Toubaay sama maam sëñ Touba joxoñoon ne maa ngi nii toog maa nga nee di dem kon moo joxoñ ne man a Ahmadou Bamba maa ngi nii Cheikh Ahmadou Mbacké mais di dem maa ne ci moom waaye lan la yàqali ci yoonu maam
loo jàng-jàng ba nekk intellectuel Serigne Cheikh convaincre na la te soppikuwul culture am ak meloom jàllabeem baag meloom waag doxinam yi nga xam ne boo ko gisee xam ne chef religieux la bu mat lam doon incarné l'islam mën a doon président de la république ba noppi di imam di mufti di qaadi mën a àtte l'islam ba noppi di sëriñ di sang la Serigne Cheikh boole. looloo tax nituk àdduna mën a au lieu que muy complexe ci kanam nituk àdduna waaye nituk àdduna mooy complexe ci kanam Serigne Cheikh miidaan boobu nga xam ne mooy miidaanu siyaasiya muy politique. kenn ko politique ku mas a joxañ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma amul te nawle bu mu bokkal l'islam bu ko yeb amul du ci xam-xam du ci cërub yàlla du ci sañ-sañ du ci nangoo jëf du ci xam turaas bi mu donn téye ko ci Serigne Touba ton téye ko ci maamam Xaadimu Rasuul loolu xam na ko te garde na ko ba loolu waxtu nekk yaa ngi ko gis moo tax tey foo tudd ci àdduna xan yaa ngi taxrif maanaam mu neex la mu naqari faaw ñu ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ngir ay jëfam yàkkalil Serigne Touba nag daawaam bi gisin wii mu am ci yàkkali ko bu borom bi ne na ngeen dimbalante ci baax ak ragal yàlla kon andi na solidarité te jullit ñi bu ñu tàggalikoo échec bu ñu tàggalikoo néew doole wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhabu rihakum léegi dañuy ñëw di ñu séparer jullit ñi waxuma la séparer jullit ñi waaye dem nañ ba séparer murit gi waxuma séparer murit gi waaye kër gu ne dañ fay dugg di ko séparer ngir dañ lay nax ci àdduna te Serigne Touba dafa waxoon ne ida aradtum najaata min abnaa'i dunya fatrukuha lahum fa man wajada minkum falyabzul wa man lam yujid fala yatlub Serigne Touba nee na boo leen bëggee mucc ci àdduna ak ñun àdduna bàyyee leen àdduna nan ngeen leen ko bàyyee àdduna ndax da ngay toog rek di seetaan ndax ñoom àdduna ji wax la wala lan déedéet tey jii boo xoolee ci biir yoonu murit ci économie xool yoonu murit ci lépp lu mën a doon ci xoolal taxawaay bi ñu ci am bu dee jàng barki démb ban comité nga xam bu taxawal université 37 milliards te benn aide extérieure amul mosoo dégg ñu inaugurer Serigne Touba jàkka ba juma ba daara ba université ba nga dégg ñu ne ñu ngi gërëm Qatar ba ñu ngi gërëm Arabie Saoudite wala ñu ngi gërëm nangam murid yi lu ñu bëgg seen force seen bennoo seen tëkkoo moo leen di may ñu jëf loola mooy li Serigne Cheikh doon jàngale yoon wi ñeent koy tënk borom alal borom xam-xam borom xel mu rafet borom doole boo amee alal man nga ne financé naa bâche bi financé naa sonorisation bi joxe naa nag yi waaye léegi kuy defar nag yi kuy samp bâche bi kuy taal lamp yi kooku mënta ñàkk ki am xel mu rafet di nos mënta ñàkk ki am kàttan mënta ñàkk yooyu lañ fexe ba composé ko boole ko muy yoon bi ñu eggee ci jamono nag bëgg noo tàggat danoo fexe ba seexluloo ki am xam-xam ñu seexluloo ki ñàkk xam-xam ki am alal ñu ñàkk koo nawloo ko yorul dara kon fa tafshalu wa tazhabu riihukum léegi borom alal ji day yor yi fi boppam di ko wëndeelu du gis lu koy accompagner ndax ki néew doole ci saayir ba noppi am kàttan ki am xam-xam it bu seexloo ki néew xam-xam du ko mën a dimbale ndax Serigne Touba dane ñi xamut nañ laaj ñi xam waaye ñi xam nañ jàngal ñi xamul te laaye biire leen ñu egg ci kon jamono boobu nga xam ne dellu siwaay boobu ñu am ci di ko roy xoola daayira fi ne ñu bari misaal dama koy wax demal Touba da nga daan gis fédération nangam doon juróom-ñetti daayira fukki daayira ak juróom siyaari Sëñ Saaliwu cant yi riir ñii seeni déguisement def nañ ko ay tenue de travail ñii seeni déguisement def nañ ko ay dawale sareet ñii seeni déguisement ñu def ko ay sarbet boo xoolee sareet yi gis ñi bula balaa yeeg vert jaune yeeg fu ne mécaniciens yi maanaam kon ñàkk nañoo xam lan mooy jóg ngir liggéeyal sëriñ bi dañ leen a seetaan dañu bàyyi espace bi mu witti mooy waral ñu andi da ngeen a ñàkk foo leen jëm topp sëriñ si liggéey di leen jox kenn te ki lay wax topp sëriñ si moom daa bëgg nga topp fi ne damay wax li gën di ñàkk fayda na ngeen ma jéggal bu baax ñeneen ñi bokk ci yeneen côté yi mooy lan da ngay gis kuy àdduna ba noppi génn jox leen ma kon yow yaa koy jox leen ma bañ jox mu ne yéen ñi ma doon jox nag kaay leen jël si li fi bante mënoo leen maa gis ban sëriñ nga gisagul muy campagne sëñ Baara mi da nga mas a dégg mu def annonce ne ku bëgg a jébbalu doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo nga fi yéen ko mas a dégg dégg koo leen ko de léegi nooy jënde kii jeexle ku dul jeexle nag ak ki la mënal tey mënal la ëllëg
noo koy jëndeek moom. waaye loolu lépp li ko andi mooy ñàkk a delloo si ndaw ñi xam leen fi mën a jaar, ndax naaru góor moom bu reggee faaw mu bajantu benn mu daw ci kursu ba gañe jariñ boppam jariñ ki ko moom, baa mu nang xelu kese ba dog boppam xañ ki ko moom. waaye ndaw lu regg ubbi ko ci àdduna te amul ku koy orienté faaw mu dox fi mu warul dox. kon dañoo ubbi bunt yu booyee leen. loolu lan lay jàngale mooy Serigne Touba dégg gim dégg àdduna ak jàngale gim jàngale xam gim ko xam. nettali nga ko léegi waa léegi président de la république seereel la Senghor nee na nii nga mel, Senghor nee na nii nga mel ba noppi ne la loo xam ci Senghor nga ne du ma tudd nit fu mu néew. pourtant loolu dañ ko war a jàngale waat. au contraire la am léegi au lieu que Senghor di tagge léegi yow yaay tagge yow bët bu set nga dégg ku baax la ku yarul la ab taalibe la kenn gënu ko léegi sëñ bee koy waxal boppam si leen ni sëriñ si ñoo koy wax waxuma la toog bañ la ci laaj waaye yaa koy wax yow. loolu lan la jàngale du ma tudd nit fu mu nekkul googu man te kenn ber Sëriñ Tuubaa nag man dama koy nett lu bari soxna maam Faty Nay de moom sëñ Cheikh Amadou Mbacké génne fan dama toog ak moom ma koy laaj sëñ Cheikh fekk ñuy waxtaan ma koy laaj sëñ Cheikh Mbacké mu ne am sëñ Cheikh de ni mu yéemee woon mu ne am na bis moo ma ko nett li mu ne benn bis dama toog ñuy teg xarnu bi bandub xarnu bi Mama Jaay di kañ sëñ Moussa Ka di kañ sëñ Tuubaa ci xarnu bi di ko kañ ba yàgg soxna maam Faty Nay ma jekki-jekki ne sëñ Cheikh kii de daa juum Moussa Ka de daa juum mu ne ko ci lan mu ne ko jikko yi de yaa ko yor mais mu jekki-jekki ci noonu maam Faty sëñ Tuubaa kenn du sëñ Tuubaa xoola jooju wax cëpp na ko den sëñ Tuubaa kenn du sëñ Tuubaa xoola kooku ni mu mel nga xam ne ni mu mel lépp fiir gi ci Sëriñ Tuubaa dara du ñu mel waaw ki wax ne bëgg sëñ Tuubaa lu xun ma wën na xëpp suñ Cheikh ne ku bëgg koom mu du tàggoog yow ngir mi mooy Sëriñ Tuubaa waaye dañoo jàngal ni mu ñu jàngale Sëriñ Tuubaa jooju dañu ko jàngal ci ak nite ndax mooy tax a jariñu sëriñ bi jàngal na ko ci melokaan wu mat defar sa jëmm ba ku la gis xemmem la Sëriñ Cheikh boo ne jàkk jëmmam fotoom képp boo ko gisee na ko jàkk da nga koy bëgg ndax lim incarné waaye moo ne col géeg yiw géeg silwi sa jëpp jikko ji ko raw dana ab yow ba jekk la bi ne fait pas le moyen nit dana ab yow ba jekk xaftaan bu baax maxtu mu baax wala baylaat bu baax wala grand bu baax waaye biir ga bul dugg bu lebee du fay lu mu wax du wér kum jekku nax la kum dàq bu dugal la ci pexe lay lijjanti kooku boo dajee ak moom da nga koy attee ñëpp moo waral léegi la nga dékku ne sëriñ si wala nga dékku ne murit yi wala nga dékku ne nangam xoola sëñ Cheikh ni meloon gis naa ko doon tàgg xawma sëñ àddile bi muy wax mu ne bu fekkoon ne sëñ Cheikh dana yell xawma sëñ Maodo la yaakaar naa dana yell ci ñu jël ay bakkan jote ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma ba du dem dañuy jël bakkan yu bari ñoom ñu jiitu faatu Serigne Cheikh des ndax lim amal njariñ am réewam lii dong doy na melokaan fi adduna bi toll tey nga xam ne waxuma la daayira waaye parti politique lañ gën a respecté ci daayira waaye nag lii yombut mbooloo mu tënku di liggéeyal sëñ bi kay seen jëwriñ toog ci seen biir yombut de taalibe yi lañ war a wax bu ñu jébbuloo lu ñu leen war a wax saa yooyu ñëwee ne jox naa la sa bopp àddina ak alaaxira baax na waaw góor na ngay siyaare si te bokk ci daayira bi tey màggal si jeex na amul leneen lu lay sart waxuñu la sarti yoon wi waxuñu la luy murit gi waxuñu la ci dara waaye tey imagineel boo toogee nii Cheikh Mamadou Lamine Bara toog ne léegi la ko jëwriñ di wax na ko lii la gaañ yi bañ a dégg dee leen ko wax de mooy boo laajee bakkan ñu jox la boo laajee alal ñu jox la gis nga baat bii lañu war a di wax fekk dégguñu foofu ñu dëgg te sëñ bi bu la jëralut alal du la jaral bakkan inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum gis nga bakkan li muy bakkan bu la ko sëñ bi jaralul du la jaral sànq léegi-léegi nga dégg ko ne sëñ bi jaral na ma dee waaye la ngay xamee ne la muy wax wérut mooy bu jëf jotee du jëf léegi-léegi ma tooñee ko xale yi da ngay gis ko téléphone bu rafet iPhone bu jekk màggal gi ñëw ngay filmer naan waaw na ma sëñ bi may lu ma def ci màggal gi te yor lu jarul nag yow kay am nga xéewal loo bëggati jaayal def ci amatoo problème de iPhone 300 000 400 000
yow ngay xanaa leneen léegi kon sëñ bi jaral na ma dee bu woote woon raag ma joxe sama bakkan te téléphone bi nga nu ngu koo jaay boobu xeex ñëwoon doo xeex. moo tax murid gi du ay këlkin te wóor nañu ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara miy toog pas-pas bu ab taalibe bi am ci kanam Cheikh Moustapha ba mu jaral ko sa bakkan moom mii la ku mujj a jiitu. kon loolu dañoo am ay royteef yu ñu war a delluwaat ci melokaan bi ko xool mooy pas-pas kenn du ko sàggane. egg nañ ci yoxamal suñuy pas-pas ba jëppatu ne dara war ma la bañ xam niñ koy doxe lu neex nit wax te ku am kilifa doo jànge ci mbedd te ndaw ñu bari influencé nañ leen tourné nañ leen ci ay réseaux sociaux ba xañ leen pas-pas bu dëgër bi ñu war a am. mag ñi lu ñu mës a joxañ dogu ca sëñ bi fekk leen ci dëggu gi wéroon gi nekkoon ci ñoom a tax ñu mënoon am lool. waaw ñu ngi jéggulu bu baax a baax jëwriñ dafa wax ne dafa bëgg ñu neexal suñ gànnaar carburant bi koy dellu ñu gàddu ko kenn ku nekk lambi àddiya indil ko ba carburant bi koy delloo ñu gàddul ko bismillah. jërëjëf loolu pas-pas bu dëgër lay jariñ nit ba mu mën a jariñ am doxin woo xam ne it la Sëriñ Tuubaa doon wax ne bu nit amee xam-xam mu am njariñ jëf-jëf ju baax da cay boole nag lan mooy teggin yu rafet. lan la sëñ bi jëkk a jiital ci ay teggin mooy xef sa xorma wattu worma. yàlla dafa sàkki béréb wormaal leen sàkk ay jëmm wormaal leen sàkk ay nangam wormaal leen ba noppi digle ku ko wormaal. maanaam nañ ko dajale foofu rek bu ñu ko dajalee foofu rek mu ñëw insha allah. worma moo jëkk ci ay teggin am worma ba ca topp ulu himma am yitte ju kawe. bokk yi ñeent fukki at waxuñu ne lii bi ngeen ko tàmbalee def mat na ñeent fukki at bis bi def si ci Amadou Mbacké Gaïndé Fatma waxuma la ñeent fukki at waaye am na bis yooyu matagul fukki at jeex na. kon li ngeen téye bu ni ñëpp téye li ñu war a téye rek dara du rëcc de te nit mënta toog lexe kese mënta toog noonu. kon yitte jukaay mooy li fi maam bàyyi woon bi nga ñëwee nga def sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma loolu la def taxawal ko Serigne Touba sëñ Mbacké noonu la def noonu la Cheikh Mouhamadou Moustapha mi def. Cheikh Sidi Muxtaar daf daan wax ne boo joxoñee ne sama maama def lee wax ne sama baayee def lii fi nga taxaw waxoo li nga def ci gàcce dong nga taxaw. Cheikh Sidi Muxtaar loolu la doon wax boo joxoñee ne sama maama def lee waaye léegi sama maam de moo fi indi daayira sama bàyyi ñëw taxawu ko ba mu mat waaye section bi mu fi bàyyi woon bu ne dolli nañ ko ba mu tasaaroo ci adduna bi loolu mooy lii la fi sama maam def lii la fi sama bàyyi def lii laa fi def waaye boo nee lee la sama maam def saa bàyyi def lii ba noppi taxaw di gestu defoo dara sëñ Cheikh Sidi Muxtaar nee na ci gàcce nga taxaw. defe naa am na benn boroom xam-xam buy wax ne tedd nga du ci diwéy sama maam tedd ngaa ci jëf ju baax ba doon say maam. ginnaaw suñ fal nee na doom yi diw rakkal léegi nag kon diw doom la rakkal ki muy jur lu muy doon xamagu ba lu muy doon te kenn ku ne tey jii ci lii ma lay nettali man nga ko fi ne tey boo ne Cheikh Mamadou Moustapha jëfam ci Serigne Touba boo noppee sëñ Modou Moustapha boo ne woon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma jërul nga naan doomi sëñ Modou Moustapha jërul nga naan surtout sëñ Touba neel sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma rek mu marqué ay apprentam ci l'islam ak ci jamono ak ci lépp ba nga xam ki mu doon ndax jëfam. waaye boo nee Serigne Mbacké Soxna Lo jërul nga ne doomi sëñ Cheikh Gaïndé Fatma jërul kay neel Serigne Mbacké rek sax siyam rek personnalité am rek xam boppam rek xam li mu représenté ak ki mu doon nga mën koo wax. boo ne sëñ Moustapha Ndiagne nag kon looy wax loolu mooy donnante loolu mooy dalum xel waaye tàmbalee 10 war a jëm 100 di wàcc jëm suuf jëm 0 dara jëru te foofu la yoon wi toll fi na am na ñooñ ci biir yoon wi la ñuy tibb ñetti kuréel la fi nekk ñenn ñi ay sëq sikkin lañ ak gàtt tubóoy ku ci amul pas-pas ñu dëwee la
ñoo fi nekk naan subhanallah nangam nangam tey déggee se lu ñuy encaissé bëgg ku leen gëm bu ñu sañoon toog ñu leen di siyaare mais duñ ko am. sayxu tarbiya am sayxu taxlim sayxu tarxiir sëriñ buy jàngale képp dee su jébbalu ci moom ab oustaz dee su jébbalu ci moom. ma xam mën naa jàngale code de la route ba noppi te du am mais ñaata ingénieur ñaata nangam ñooy joxe rëdd plan bâtiment bu jekk ba noppi te amoo ko kon jàngale plan ak rëdd ko taxu koo am loolu mooy kiy jàngale rek boo jëmee Dakar nii ngay jaar dawal nii jàngale code de la route jàngal la ko boo ko yóbbu la ba nga yegg léegi moo xew léegi ay jàngalekat ñi ñu tuddee borom yi xam-xam ay oustaz nangam docteur nag ñooñu ñoo bëgg a doon sëriñ léegi yàllaa fi nekk xam nañ ko yonent bee fi nekk xam nañ ko alxuraan a fi nekk xam nañ lu baax bu jurantiwut amul njariñ ñenn ñi buñ seetaanee ñooñu dëwyee leen mooy waral nga weddi sëriñ ñooñu doo jar jàq bu njëkk am na lu jëkkoon a xew ñu koy tuddee ay yàlla yàlla si woon na Tuubaa lool mujj ñii di wëlbati mbuus ñii di wëlbati këyit ñii dof ñi génn ci sëñ bi ne fi mu ne rek ñooñu luñ mën ci wàbb lañ koy jéem ñeneen ñit mooy ñiy wut àdduna ñoom it kun mën a fab bi jéem laa fab kon bu kii dee woote kii di woote te nga fekk fi woote sëriñ bi war ngaa xam li nga nekk lu mu doon sëñ Cheikh dafa wax léegi lu yéeme dane sama baay dafa ma daan tungóob di ma indi daayira tey bi may ñëw sama sët laa tungóob indi daayira waroo yow waroo de loolu lañ war di def waaye am na ñooñ waxuma ne seenub sët waaye seen doom sëñ bi du ko xam sëñ bi ñaanal ma fan yi amoon na am tudd sama benn gaañ laa ko tudd képp ngay dégg ñu ci bari seen sëriñ xamalu leen dara yoon wi maanaam dafa am ñu dem ba fàtte tax li tax mu jógoon lu mu doon waaye sëñ bi sa bàyyi daan la boot di indi daayire wala ma lay tungoom indi daayire nga dem bay tungoom sëb sët di indi daayire loolu sëñ bi loolu moo dalum xel léegi dama gis benn xale fii nii léegi yàlla xam na ko mu sol ab xaw ma kii def kaala gi nii maa nga toog fee dama fiix sama xol sedd ma xam ne ginnaaw gone yu ndaw yi la ñuy tàggat ci lii di leen ci nàmbatal kiy yàq ka tàggi du ko am kon jëf ju baax jii di jariñ nit mooy nu dellu ci Serigne Touba Serigne Touba nee na Serigne Touba nee na képp koo xam ne waxtu wi mu nekke ndaw fëx na wuti yàlla bu doonee mag noppul te yàlla kenn du ko jox sag ndaw mu lay sàggane sag mag mbakki boo amee turtaan defal ko waaye dafa am nag sëñ Moustapha nag daa topp yëf yi xam nga sëriñ ñi day topp mbirit nag fi ne léegi-léegi ci taalibe yi lay doon waaye léegi-léegi sëriñ si lay doon nag ku lijjantiwul kenn nit nag yëf yi dafa jaxasoo daal fi ne am na ñoo xam ne feneen la ñuy sonn seen kër sëriñ duñu ko sonn dañ leen a wóowut lii dafa am solo man libéral la dama liberté yoon wi moom dama cee awma ci fenn fu may gis lu baax war koo wax man sëñ bee ba ci ñëw waaye kuy jëfal sëñ bi daa yomba xam nga am na ñoo xam ne waxuma la balaa sëñ bee xam ne am nañ soxna dañoo am jafe-jafe soxna si daa dem kër ga fan yi ñaanal ma ceeg waaye lii dafa doon am njàngale dafa doon lii dafa doon lu leer kon ñi nga dégg ñu naan toog muy dox day jeex lee bàyyi Cheikh def ku ni def toog muy dox day gën a dox te du jeex ah kuy ñëw sa bàyyi di leen di ba yàgg ngeen di sëb-sëb fu toog muy jeex dox di jeex te loolu ñi koy wax toog muy dox dañoo xamul ne ëkk gu sëñ Tuubaa wéeru sax day dox kaddu gu sëñ Tuubaa laal ngeer gu sëñ Tuubaa laal ngi gis Bàmba fu mu doxee Cheikh Rafa la fa jébbuloon ma ne ngeer ak i rab fu mu mën a doxe deret di fa dox nañ bàyyi caaxaan ba adduna tukki lu bokk sëñ Tuubaa barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqaa mulku di hibati saafiya fekk yàllaa nga fi barke bii di sax kenn mënu ci dara léegi nañ ko teg ci logique mooy lan bi seen maam di dem ku dem yëf yëpp ca xoo léegi nag caaxaan yi bari barki démb dama dem Garam Bassam ci Côte d'Ivoire am benn professeur buy jàngale ne dafa am ñaari borom xam-xam yu newoon ci réew mi ci Côte d'Ivoire kenn ki wax ne dama fay jógee dem France dem di jàngi xam-xamu médecine ba ma yeggee garab yi ma bàyyi Afrique mooy ratak yi ngeer ak ñoom seen garab yooyu laa fekk ñu di ko créer ñoom tëgg ci comprimé yi ñuy faje nit ñi ma ne kon man damaa jëngul li war a faj waaye lay faje bàyyi naa ko sa réew nee ma jógee waat fa dem Paris keneen ki ne dem gis fa ne góor-góorlu lañ tabax ay pont tabax ay dëkk rafetal ko waaye ay aw nit laa fa gisut maanaam nit ku nite laa fa gisut
mu ne ngir ñu xam ne nag nit ku nite bu ñu ko bëggee leen def nañ jubali yoonu Touba dem ci Ahmadou Bamba loolu ab ivoirien moo ko seere di borom xam-xam bu mag ci Côte d'Ivoire ci sëñ Touba ngay gisee loolu tabax nit defar ko muy nit ku nit loolu yàlla jural barke boobu nag ba mu am nii sax dakk dara mënu ko soppi ay pexe ay lijjanti li sëñ Moustapha Saliou di wax ne ku ne day jeexit waaw bu dee dana jeexit yow buy jeex du la fekk waaye lee mu yàgg te waxtu ne day gën a jëm kanam di yokk kon nañ dindi complexe gi te gëm Serigne Touba te jeex ci moom bañ a gestu warmaal Serigne bi warmaal waa kër Serigne bi buñ ko defee rek fu ñu bëgg a yegg dana fa yegg te xam ne lépp mooma nag lépp Serigne Touba la Cheikh Abdou Samad Serigne Chouaïb bi dafa may nettali dafa am bis Cheikh Moustapha kenn mënu koo fay Cheikh Mamadou Moustapha kooku mooy jàmbaar tubaab bi dafa woo Cheikh Moustapha ci Ndar di ko wax ne ko autorisation bi ñu joxee woon ngir sëñ Touba ñëw Touba léegi nag boobu autorisation kat du bu walaabal sax booy léegi li ñu bëgg mooy jël siwaat sëñ bi coow li bari na léegi de lan la ko Cheikh Moustapha wax mën naa nekk de waaye kon sama bakkan doo ko fekk ak bakkanum ku jur ak ku ko yaakaar ak ku du julli te bëgg lu baax xolo googu dogg moo tax Cheikh Abdoulaye doon wax ne sëñ Touba ku koy liggéeyal ndake ca laa xamee ne sëñ Touba ku koy liggéeyal da lay jaral sa bakkan sëñ bi fekk jëraluloo sa bakkan doo ci jariñ boo ko bëggee teg ci këlkin rek ak i xalaat du sotti ku bëgg barke bu dul jaax da ngay taxaw liggéeyal sëriñ bi kon maa ngi leen di jégalu xaj na wax naa ko sëñ Mbay sax nee naa ko yéen a tax ma génn ñëw ndax man damaa bëgg sëñ Moussa loolu fi ne kan laa doon waxal barki démb mu ne ma ndax demagul nga sëñ Moussa ma ne ko déedéet waaye maa moom sax bëgg ko yor saay bët di xool kenn mu moomu loolu xanaa di waaye dafa am ñoo xam ni ñuy doxe ci yoon wi dafa mat a naw Cheikh Amadou Lamine mii wax naa ko fi daaw daje lañ fi tiwaawoon ci sama benn soppe boo xam ne taalibeem la waaye nii mu doxe bu nu ñëpp doxee woon lépp dal dara du yëngu kon Mbakke yàlla nga yeggale nu ne naw nañ la ci ak dal naw la ci yar naw la ci teggin gis nga conteneur yi deful dara ñoo indi buru wi ci réew mi rek mais ku am benn responsabilité da nga naan deg gis nga barigo bu defee da naan deg gisoo ko soufflé boo ko walee ni muy préparé bal bi ci biir liberté tax muy man boo walee mu man di dotti waaye boo defoon suuf ba mu ne kekk boo ëffee du jàll lu fees dal sa way jur bu baaxoo Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo waxoon ne kenn ku ne na nga toll ngay jëfe loolu sëñ bi doy na bind jarul jiital ca ginnaaw jarul jiital ku ne na nga toll ngay jëfe rek ci ak mat ak jikko ju rafet man sama sëriñ tudde na ko doom sëñ Mamadou Makhtar dama koy léegi-léegi ma koy tooñ sëñ Mbàkke na ko yow waxuma sa bàyyi sëñ Mourou waaye sëñ Mbàkke Soxna Lo maanaam dama ko seetlu bu njaboot sëñ bi toogee fee lay toog beru noppi yiw dal turandoo dafa foor ci nit sëñ Mourou Makhtar tudde sëñ Mbàkke Soxna Lo doom kon jikko ju rafet jooju nekkoon ci moom moo indi lii tey ba jamono toll fii kon waa daaira bi Ahiba bu Taïf Caaroy maa ngi gën a feddali sama coloré ak yéen na ngeen xam ne soppeem sëñ Moustapha la yàlla xam na ko dama koy wax sax ci feneen foo xam ne su doon ay jataay yàlla xam na ko dama ko bëgg loolu moom kenn mënu ci dara yàlla dogal ma bëgg dama koy suivre it xoolal gàmmu gi jàll rek sëñ bi yàlla si taw nga am foo mën a dem am toog maanaam yar bi muy jàngale nit ñi maanaam daa boole jëfi yar nit ñi te waxut bu dee barkeek daraja ak sëñ Tuubaa sa maam rek kenn ëppale wu waa xoolal ni mu wàccee boppam sama classe gii de waxuma la seen kër dong bu ñu fi toogoon ndox mi tàmbali wàcc ci balcon bi mu fattu ci man fattu ji laay def taw baa ngi wàcc murite di jàng xasida di yëg sëñ bi di daanu bëgg sëñ bi ci sa xol tam nekk dëgg nga di ko jëfe loolu kilifa ku am ku mel noonu ab sëriñ jombul ci jamono ji ci la raw nit mën naa góor-góorlu ba nu mooy yàlla
waaye bu ñaanee du nangu ndax du lekk lu lew fi ne loolu mooy problème bi fi ne am na ñu jàmbaare lool ñu ngi kurus gi ñu ngi ci dog bi du manqué jàkka ja waaye bu ne yarab bi mun a bankal wa matamu xaraam wa malbasu xaraam wa xudiya bil xaraam fanaa yustajaabu la bu dee la ngay lekk léwut da ngay naan léwut nga naan yàlla demande boo dugal mu récité moo tax gars yi dañoo xàmmeewul loolu da ngay dégg sëñ diw ni mu jube tege ci yoon ni mu normale mais nag booy boolee mus lu léw boo ñaanee lu moo tax sëriñ bi jàngaloon nu bu jamono soppi ko dénk naa leen juróom jekki noppi liggéey jaamu yàlla loo am mu doy la jekki noppi liggéey jaamu yàlla loo am mu doy la coow li bari na lool waaye bu nu boolee nungoo liggéey te nungoo jaamu yàlla gis nga ëskee yeeg maa ngi fasaale defarutu yoon mbooleem baat bu mag ñi amoon ci pas-pas soppee nañ ko baat yooyu noonu ëskee rek sëñ Mbàkke du jëw nga ne ëskee yi te boo noppee wokk kenn xoola sa waay yow nga xam ne maanaam yéemu nga ci li sëñ Mbàkke def ba noppi waaye yow moom tàmbali ngaa wane ne mënu koo jëf wax nga ne sëñ bi kenn mënu koo roy waaye déedéet mënees na koo roy kenn mënu koo doon waaye mënees na koo roy walakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi lañ ñu joxañ ngir ñu roy ko jëf ju baax dañ koy roy bu ne sa sëriñ daawul jëw yow boo jëwee am nga ñaari bakkaar tere gi ko yàlla tere ak jóoy nga jóoy ak sa sëriñ yaa ne ko jox naa la sa bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere bàyyi man de jëlee naa ci bind xam naa du ma ko man nag à 100% waaye di ci barkeelu léegi-léegi di ko wàññi ndax fi ne li ngay yàkkar di ku la tudd ci nit xoolal da ngay toog wallaahi da ngay rus fi ne léegi-léegi nga dikk wax yi yoo xam ne da ngay rus ndax dañ naan diw nga tàmbali caa wax dara kon maa ngi bal wax na ngeen ma jéggal waxtaan yu nu suwul de waaye ngeen baal nu maa ngi fedd li kóllëre gi delloo ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko wéral ko barke Cheikh Amadou Bamba jërëjëf sëñ Ablaye Seck na ngeen def seen doxin wi yàlla gën leen a sàmm gën leen a dëgëral xam ne ñu bëgg lu baax ñëpp naw nañu leen bu ñëpp defoon ni yéen ci yoon wi lépp tege ci yoon maanaam nag ku ko mën a am ak ku ko mënta am waaye ku sañoon sa mbooloo def nii te koo nekk ci benn àndandoo sax ca ndigal man waxuma jëmmi sëñ bi sax waaye jëwriñ dama gis ne jëwriñ yi bokk ci kër sëñ bi sax ni ngeen leen di joxe